kenn du buur ku dul yow tey yow rek ay buur ku gëm ni bés penc yàlla rek ay buur fekk na nga gëm ni tey tamit yàlla rek ay buur nga soog a ñëw nag dugal sa caabi yërmande iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin lu muy tekki yow rek la ñuy jaamu ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal waaw loolu boo ko waxee yàlla ba pare uuf ngay xam di nga wax dëgg soo ko waxee yàlla jub nga dem sa nga dem bëjjën di nga wax dëgg soo ko waxee yàlla ba pare nekk ci xuraafaat yi xabaar yi xar bu xuubee xuraafaat yi jàjji mbalit yi di nga wax dëgg kon nañ xoolaat mbir mi bu baax a baax nañ ko xoolaat bu baax a baax parce que yàlla moom boo ko waxee dëgg rek benn nga koy wax mu nekk dëgg yàlla defar la mooy lan boo ko ne iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin lu mu tekki yow rek la ñuy jaamu ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal bu fekkee ni dëgg la boo ko ne ihdina siraatal mustaqiim lu muy tekki mooy ihdina naka ñun muslim yi siraatal mustaqiim nga teg ci yoonu jub léegi nag bu la yàlla tegee ci yoonu jub nag da ngay bëgg lu baax di bañ lu bon noonu ngay mel yàlla noonu la lay réglé comme ni mu réglé woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee yow da ngay bëgg lu baax di bañ lu bon noonu ngay dundee di bëgg lu baax di bañ lu bon ndax yàlla moo la teg yoonu siraatal mustaqiim su ko defee doo nekk naafeq doo nekk rambaaj doo nekk seytaane inse doo nekk awliya seytaan doo nekk doo gumba taxlu te doo dof doflu te doo réer sa biir diine ndax yàlla moo lay dindi loolu mooy Faatiha dafa jóg pour defar ni loolu la mbir mi demee su ko defee nga ne ko ihdina lu muy tekki mooy naka ñun muslim yi loolu mooy li nga xam ne mooy ñi gëm yàlla ànd ak wóolu ko teg ni ci yoonu siraatal mustaqiim yàlla dana la jubbanti yow ak képp ku mel ni yow loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk mu ni siraatal lazina nga defal ñu xewal siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin nga tàggale ñu ak way réer yi léegi nag yàlla nag léegi pour mu forcer ñu ko koy jàng guddeeg bëccëg moo tax mu utul ñu ay waxtu julli allahu akbar yàlla moom yërmande seetal ma loolu rek ca kat julli gi moom benn rek la ci am lu mu ci am mooy nangu bi ngeen nangoo jóg ci fajar maanaam sangu jàpp ci sedd bu metti boobu nga bàyyi fa mbàjj mi xoolal dem jàpp ci ndox mu sedd mi dox lu tolloog presque kilomètre pour mën dem julli jàkka ja ngëm googu loolu rek la ci yàlla am kese oyof googu nga oyof nangu boobu nga nangoo nekk jaam yàlla subhanahu wa taala maanaam ci biir julli gi yëpp moom loolu la ci am. Baye Babacar. waaye nag lépp ci yoon la jëm ndax Faatiha bi day dellu si ci yow naka doori nag yaa ngi am jàmm waaw doo ñëw rek booy sàcc ñu ñëw rek waate nga bu fekkee ay feebar ci yow mu dindi tey bu fekkee tumuraanke ci yow mu tey calme na tey amul fi ñu nekk amul problème de xoolal ma loolu maa ngi ci biir Faatiha waaw jéemoon nga sàcc gi bu fekkee oto bi dama koy ñibbi waale ma déposé la non sant waaw am na ñu fi nekk nag am na ñu fi nekk am na ñu xaw a bëri ñu ngi ñëw nang bu ñu déggee rajo bi rek dañuy génn am na ñoo xam ne ñu ngi seen kaw étage yi taxaw di déglu quoi mun a jàngal benn ayatul kursi yu benn ayatul kursi yu fi nekk nag terrain la quoi ah xajul asamaan ak suuf allahu akbar kon dina jàll kay dina jàll moom fii moom macha allah tey sax Mouhamed Gueye tenue la sol gain tenue de combat tey de tenue yooyu la sol gain tey moom nee na Oustaz bàyyi ma rek ma sol suma tenue yàlla nee na xajul asamaan ak suuf ndeysaan léegi nag boo jógee ci benn ayatul kursi boobu nga jàng Falaq ak Naas yi waaw Falaq ak Naas yi feebar yëpp fa la nekk feebaru seytaane yi ngay ragal yëpp loolu la quoi maanaam mu ngi ci biir Falaq ak Naas léegi nag loolu noonu waaw loolu noonu dinaa si ñëw man mun naa ko ñëw bu nekkee ci yow feebar dinaa jël kisi bi ma ñëw ko teg bu nekkul ci yow ñu dugal ko sa compte loolu moo tax dinaa jël kisi bu mel nii après moo tax bu ngeen yeewoo rek bu ñu la génn ci biir xam nga génn ci xam bi ci ngay am droit soo ko def loolu loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk léegi soo yeewoo rek waaw am problème man dinaa la woo sax day bàyyi ma lay woo rey sa crédit gain mais dara yow nekkal si jàmm bàyyi yow ci jàmm ci yéen a reer merci beaucoup jërëjëf yëpp ak nga bañ ko yëg waaw booy wàcc lal bi rek nga ne a'uuzu billahi mina seytaani rajiim lu muy tekki mooy yàlla notal ma seytaane yeewal ma ko mu daal la ko jëngal nga jàng Faatiha yàlla defar la nga jàng ayatul kursi mu aar la nga jàng Falaq ak Naas mu réflexionné la xool defal la entretien xool yan feebar nga am mu dindi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk wala ma boobu asgar léegi nag loolu noonu saa boo yeewoo rek nga koy def koy léegi ci suba léegi su defee boo jógee nag nga soog a dem ci wanag bi nag léegi nag nga am habitude nag foo jublu lépp looy def nag del faral di muslu ci seytaane boo muccee ci loolu maanaam boo ko fàttee yàlla subhanahu wa taala moom du fàtte ndax sa yéene jiitu na la mu notal la seytaane ci loo jublu du kulli sey léegi nag boo demee bay tëdd boo toogee ci kaw lal bi nga ne a'uuzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmani rahim nga wax na ko alhamdulillahi rabbil alamin nga santaat borom bi tabaraka wa taala lu waral loolu mooy juróom ngeen woon am na ku mu rey am na ku mu tëj kaso am na ku mu feebaral am na ku génn dëkk bi ci amaana dootu ñëwati kon bu ngoonee boo dellusee ba toogaat ci kaw lal bi bul bàyyi ni ñëpp a ñëw de da nga bokk ci ñi ñëw tey amaana ëllëg doo ñëw
xamuloo kañ la fan la naka la loolu kumpa la su ko defee loo war a wax alhamdulilahi rabbil alamin léegi nag ñu ne cant boobu nag bépp jàmm bu ko saxoo nga gëm yàlla ànd ak wóolu ko da ngay mel ni ku samp benn taatu garab sa buntu nekk boo xëyee sotti ci ndox bu ngoonee nga sotti ci ndox garab boobu ndax dina niroog garab bi nekk ci mbedd mi ca kenn du ko roose est-ce que dina niroog yow noonu ngay mel da ngay nekk nit ku naat da ngay nekk nit ku am jàmm waaw yàlla moo lay jàmmal fenn du xat ci yow day yaatal sa diine bismillahi taala yooyu nag moom la ñuy xamal jaamu yàlla ñu koy gëm di ci sukkandiku di tekk seen galal ndax yii amul njëriñ loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk kuy tundee say nelaw nag du la yee loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ki la ko jox moo la gën a xam ne lii amul benn njëriñ parce que bu nekkee na jono dañ koy dindi da ngay am jafe-jafe ex police lay doon dama tekk sa galal bi yaa koy tekki sa bopp kenn du la ko dindi yaay liggéey ba dindi ko nga feebar na hôpital amoo sago waa jël ciseau kat sànni galal bi fële beneen a ngi noonu nga war a dem màkk ñu ne la attention galal bi kat naar yi